maa ngi leen di yëgal màggalug sëñ Darou Assane Ndiaye. lii nag daggal ma ko. le 20 waaw. le 20 janvier. le 20 waaw janvier daggal leen ma ko daggal ma ko. waaw le 20 janvier ñu baral ko à part. waaw daggal ma lii. nga dugalal ma ko. waaw. maa ngi woo Sénégal gépp mag ak ndaw. góor ak jigéen. le 20 janvier le 20 janvier. màggalug sëriñ Darou Assane Ndiaye. sëriñ Darou Assane Ndiaye. cheikh la boo xam ne da doon ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. macha allah. li leen boole ak mbokkoo la. waaye li leen boole mooy booy juru Serigne Touba ñu koy wax Serigne Mor Anta Sali. moo am lum jàngal sëñ Daaru ci xam-xam. du ma wax moo ko jàngal ndax mu fay ñëw mag la jàngoon na ba noppi am na lu mu ko jàngal ba noppi mu ko daan jàngaleel ci daara ji. sëñ Touba itam nekkoon ca daara ja ñu daan bokk benn lal booba sëñ Touba wooteegut yoonu murit. ñu dem ba Serigne Touba woote yoonu murit mu dindi moroomante ga ak xamante ga ak lépp def ab taalibe bi ànd ak Serigne Touba ba Serigne Touba defal ko ngërëm. macha allah mu doon li mu doon. yàlla dafa dogal la 20 janvier la génnoon àdduna. ca 1924 moo njëkk a génn àdduna sëñ Touba. 1924 nag ba 2024 ci lay am téeméeri at. ci biir suuf. ñu di ko dundal foofu ci Touba. yàlla dogal nag muy sama maam. yàlla dogal it ma bokk ca ña koy organiser. di ko woote. ci turu sunu wayjur. sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye di xalifa sëriñ Darou Assane. yàlla na fi yàgg te wér. di ko ñaanal mu yàgg fi te yàgg ko woote. ñu ngi woote mbooloo mépp ci aw turam. lañ koy woote. le 20 janvier. di wax ñëpp nañ ñëw wuy suñu waaye wuy suñu tamit sunu wayjur woowu. naa ne moo nekk xalifa Cheikh Darou Assane Ndiaye ci kaw suuf tey. macha allah. ñu ngi koy woo nag maanaam ëttu politique kat yi. ëttu politique kat yi. tàmbalee naa ko ci. ki njëkk a dem sama xel rek Bougane. ak Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré. ak Pape Djibril Fall ak Anta Babacar Ngom. ak nu mu tuddati. tuddoon naa ko léegi Idrissa Seck. nangam li Akile. ok Mamadou Lamine Diallo wala. Mamadou Lamine Diallo tekki Karim Wade. Ousmane Sonko. Guy Marius Sagna nag moom danaa ko invité mooy nekk sama invité. d'honneur ak Khoureychi Thiam. capitaine Touré. ñoom Boubacar Camara. Pape Djibril Fall wax naa ko Maymouna Bousso. kooku patriote la daa mel day sonn bu ak Alaaji Malick Ndiaye. Amadou Ba. kulluhum. waaw. Birame Souleye Diop maa ngi woo mboolem ñi politique ci Sénégal. bu ma sañoon ñëw. Ayib Daffé tamit bu ko fàtte. Ayib Daffé ñëpp. maa ngi leen di woo. maître Moussa Sarr. maître Bamba Cissé. maître Sidé Clédor. maître Etienne. maître Babacar Ndiaye. maître Khoureychi Ba. ñëpp. ñëpp ñu des ci avocat yi tama fàtte dégg. avocat yi maa ngi koy yëgal ba yëgal ko Juan Branco sax. Juan Branco waaw wax ko ci français bu dégg. je appelle Juan Branco. dans mon grand magal de sëñ Darou Assane Ndiaye. ici Touba Darou Khoudoss. je grande jour pour moi. je appelle monsieur grand avocat. le grand patriote. monsieur Juan Branco. monsieur Juan Branco oui. il faut venir Sénégal. pour célébrer le grand magal. waaw wax ko waa États-Unis ñoom Tunkara ak Cheikh wax ko ci anglais. quand il n'a pas venu. appelle-moi après tu renvoies leen nag. monsieur Bara Ndiaye mu dàq. wala noonu. noonu la li ma wax bu ko déggee dina ko xam de. léegi wax ko ci anglais ñoom Ousmane Tunkara. loolu garaaw loolu moom yow xamoo déggoo anglais. anglais bi dégg na anglais. non non garaaw Ousmane Tunkara. waaw ak Mola Morgan. Cheikh Anne. ak Mafal xaw ma lan. patriote Mafal waaw patriote yi nekk foofu mais su ma waxee Mola Morgan. wax ak Tunkara. Ousmane Tunkara. wax. ak Ousmane Diagne. Cheikh Anne. rek wax naa ñëpp. waaw ñoom Traoré bi nekk Suisse. Traoré. ñoom ñëpp maa ngi leen di yëgal màggalu Cheikh Darou Assane Ndiaye. ñëpp rek. waaw moom jaaro bu sa sekk Italie lii moom nag ma ko daggal à part. nga tegal ma ko Sénégal yëpp jot ci. Sénégal yëpp sañoon tamit ñëpp jot ci. ku fa teew rek ba ci Juan Branco ba ci Sayid Larifou sax ah. Sayid Larifou li ma ko wax ci tubaab Juan Branco rek. waaw c'était appelé le grand magal de sëñ Darou Assane Ndiaye quoi. woo nga c'est célébré de centenaire de mon
mon marabout et mon grand-père, Cheikh Darou Hassan. Je célébrais là-bas, à Touba, le jour le 20 janvier. Je convoquais tous les avocats de Ousmane Sonko et tous les militants de Ousmane Sonko et tous les patriotes. Il faut venir Touba pour m'accompagner le jour-là. Le jour-là. Bravo. Cheikh maa la gën a dégg de. no gëree nga bokk ko ci no gars yi nangu na man anglais bi laa bëgg na sëñ Cheikh Thioro Mbacké nga kooku moom dafay taw Moustapha Diouf Lambaye. waaw Moustapha Diouf Lambaye tout le monde. Moustapha Diouf Lambaye sëñ Assane Mbacké. et Lamine Darou Ndiaye Touba. ñooñu moom màggal. ñoo màggal kii bi Lamine Darou kon.